ya Rasulallah ibadi sufofe danil mutufe. mbokk yi ñuy seetaan fii ci résidence Cheikh bu Mouhamed Kounta asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xibaari gàmmu gi. li ci gën a fës bokk na ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall moom nag amaloon na ab janoo ak xalif général kulli xaadr xalif général kulli murit la ñuy waxtaanee ak délégation bi nga xamante ne yónnee na ko fii ci Ndiassane ngir rek feddali kóllëreem digganteem ak borom Ndiassane. leneen ñeel démb ci ngoon nag Aly Ngouille Ndiaye teewoon fii ci Ndiassane ngir jébbal ziyaaram ki nga xamante ne mooy Cheikh bu Sidi Mokhtar Kounta loolu moo gënoon a fës ci xibaar yi léegi ñu yaatal leen. dal leen ak jàmm maa ngi leen ko doon wax sànq di teewaayu njiitu réew bi monsieur Macky Sall moom nag ñëwoon na fii ci Ndiassane gannaaw wa ñuy waajal li nga xamante ne mooy gàmmu gi ñu jàpp ko ñeent fan ci weeru octobre 2023 bi moom Macky Sall nag séqoon na ab waxtaan ak ki nga xamante ne mooy xalif général kulli xaadr di Cheikh bu Sidi Mokhtar Kounta naka noonee sax lay sàkkoo rek mu ñaanal réew mi mu daal di am jàmm ñu teewlu kàddu njiitu réew mi ci micro Dame Kébé. ak kàddu ziar bu mu tuddee sama biir xol di ko jox xalif général sëñ Cheikh bu Cheikh Sidi Mokhtar Kounta di ko nuyu di ko ziara ci bés bu màgg bii ñuy dégmal muy bésu sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko jox nuyoo ak ziara réew mi yëpp. sëñ bi am nañu mbégte lool fekk la fi di ñaan yàlla subhaanahu wa taala moo yokk sa taxawaay yokk la fan yu gudd ak wér-gu-yaram ngir li nga fas yéene liggéeyal kër gi ak yoon wi ak diine ji suñu borom mën na ci gunge ba ci kanam kanam fas yéene nañu de ñun ak gouvernement bi lépp luy wareef fii ci Ndiassane ñu def ko niñ koy defee ci këru diine yu mag yëpp dëkku diine yi bés bi itam ñu dëgmal nekk na bés bu mag ci lislaam ñu ngi sàkku ñaan si suñu borom jaarale ko ci yow moo may ñu nawet bu barkeel ñëpp muurloo ko yàlla aussi wàccee fii xéewal yaatal jàmm ji ci réew mi yal na yàlla def Sénégal continuer doxal dinam ci jàmm ak salaam. ba léegi ak teewaayu njiitu réew mi fii ci résidence Cheikh bu Mouhamed Kounta gannaaw waajtaayu gàmmu gi rek comme ni ma leen ko waxee woon noonee sax la ki nga xamante ne mooy porte parole bi di Cheikh Al Khalifa Kounta yëkkatee ay kaddu di rafetlu bu baax a baax li nga xamante ne mooy teewaayu njiitu réew mi fii ci Ndiassane waaye itam di ko ndokkeel noonee sax la ciy jëlee ay kaddu moom Cheikh Al Khalifa Kounta ci micro Oumar Ndiaye. Monsieur le Président ci kaddu Cheikh bu Sidi Mokhtar xalifatul am li tariqati al qadiriya wal abu ruux li zuriyati al kunti ñi ngi yëkkati kàddu ci kàddu nit ku yàlla màggal muy xalif général al qadir di abu ruux li zuriyati al kunti njabootu cheikh bu naama yi nekk ci réew mi yëpp mu mag ci yàlla dogal tey lépp luñ naan surtout Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga moo ci mag yàlla dogal muy sunni yu di taqiyu kon bu amee gan gu toll ni président de la république di njabootam di doomam faw nii rek la mën a demee président di la wax ne la sëriñ bi sant na lool xolam sedd na guy te njabootam kii mu woo ñu ñëw fekk si ko ngir teral la mi ngi sant njaboot gi yëpp ndax ndànk ndeer sanc gu yet ñëpp ñu ngi fi lépp luy njabootu ahlul kunti yi ñu ngi fi. waajtaayu gàmm gi la ñuy des ba léegi bi la yoon nag ki nga xamante ne mooy xalif général kulli murit di Serigne Mountakha Mbacké moom nag yebaloon def ab délégation fii ci Ndiassane ci résidence Cheikh bu Mouhamed Kounta gannaaw ba nga xamante ne mu ngay wax ne rek di feddali kóllëreem digganteem ak axlul kunti yu naka noonee sax la ki nga xamante ne mooy porte parole bi di ko rafetlu bu baax a baax ci teewaayu ki nga xamante ne moo jiital boobu délégation di Serigne Abdou Samad Mbacké ñu teewlu Serigne Abdou Samad Mbacké ci micro Dame Kébé. Bakar aussi dina leen nuyu baax a baax
di nuyu kilifa gi di ko jottali kaddu kilifa gën a bàyyi ko sax Mamadou Mountakha mu yebaloon na fi ma ànd ak sama bokk yi muy délégation bu mag boo xam ne dañ ko tànne ci biir yoonu murit ngir ittiwoo gum ittiwoo benn jullit yi ak jokk bokk yi leen yàlla bari di bokk diine ak bokk deret loolu moo waral ma tànn loo ma délégation bi ma jiite leen di ñëw fii ci yéen di feddali li nga xam ne doxoon na diggante maam ya ak sëriñ bi di dox ba ci moom da ngeen rafetal lépp bari mi ngi leen di tàllaat ay loxo di jokk bokk googu ak ànd googu di ko feddali bu baax a baax ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax li nu boole day lislaam waaye ak bokk dana boole it bokk deret foo ci dem rek gis fa ku jóge fële dëkk fa te sëñ ci li mu doon sikk misaal bokk buñ dee ba kenn mënu caa jëw morom foo toog rek surtout kii nga fa nga xam ne loolu genn bokk la kon nag Kunta ak Mbàkke moom dañ ñaar lan lañ te loolu it moo xew seen diggante moom lu ñu dund te muy dëgg kon nag lii moom dañoo jóge suñu kër ñëw suñu kër rek ñu feddi lépp di gën a jàpp waxtu ne fii maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax den siyaare ci gàmm gi ngeen bokkit moo taxoon ma ne nañ fi ñëw ba seet si leen siyaare leen bu baax jërë ngeen jëf démb ci dimanche bi yemook ñaar fukki fan ak ñeent la Aly Ngouille Ndiaye ñëw fii ci Ndiassane moom itam rek comme niñ ko xamee ñuy dëgmal gàmm gi ñu jàpp ko ñeent fan ci weeru octobre moom Aly Ngouille Ndiaye ñëwoon fi ngir jébbal ziyaaram noonee sax la séqee ak waxtaan ak ki nga xamante ne moo fi toogal xalifa bi di Cheikh Al Khalifa Kunta noonee lay ñaanee rek ñu ñaan jàmm ci biir réew mi Aly Ngouille Ndiaye la ñuy teewlu ci micro Oumar Ndiaye. sëñ bi man nuyu naa la bëggoon naa fi ñëw bu yàgg. tey dama woon bi may xëy ne damay ziare si Tivaouane ak Ndiassane waaye bi ma bas waxee ne ma ne ko waxal sëñ bi que danaa ñëw mu ne ma sëñ bi de tey lay war a ñëw ma ne ko kon bu ñu xëyee bala ñëw génn Dakar dem ci moom donc foog naa ne 11h fa la ñu fekk daanaka ñoo fa njëkkee mu ñaanal ñu wax dëgg yàlla ñaan gu ñu tàbbi suñu xol parce que xam na ne ak yéene la ko def. waaw fii nag moom Bécaye li fi nekk ñun ñëpp xam nañ ko waaw li fi nekk ñëpp xam nañ ko te du tey lañ ko xam yaakaar naa ne ñëw naa fi au moins 3 cérémonies discours yi moo defoon dootuma ko mënaat ñi ngi dëgmal élection liñ ci njëkk a bëgg mooy ñaan jàmm ci réew mi parce que loolu mooy ëpp solo ndax réew mi moom ku ko mënut a jëlit bu jàmm amul du la amal njëriñ tey doo ko amal njëriñ la ca des suñu bëgg-bëgg la bu fekkente ne bu nga ko amee mu gën ci ñun gën ci Sénégal yàlla na ko yàlla jox. xibaari gàmm gi dañ koy jeexal ak kàddu yu am solo yi nga xamante ne oustaz Sidi Mouhamed Mbaye moo ñu ko indil ñu teewlu ko moom oustaz Sidi Mouhamed Mbaye. da nga gis nit ñi damaa ñëw gàmmu si Ndiassane waaye topp liggéey beeg teg ay bool teg gi yëkkati ay cin jekkal ay bâche indi ay tabala takk ay rajo ci loolee lay nekk ci lay yendu ba tax. mën naa boole takkusaan ak tisbaar ak timis julli leen ci benn waxtu am na ci koo xamante ni bii du ci jaar loolu dama ni teguwul fenn te borom dëkk bi jàngalewul loolu bal dafa aaye loolu yow mi doon def loolu bu yeboo na nga daytalu ci loolu nekk ci programme gàmm ba tax laa bàyyi julli soo ko defee xamal ni def nga bàkkaar bu rëy parce que nag ñun li ñu keppaar gi jàngal li ñu xadara bi jàngal moom mooy nañu jiital fartay yàlla nañ ci teg sunnay sayyiduna Muhammad yi ñu sopp te rafetlu ko ci lislaam nañ ko ca teg. di ko jaajëfal bu baax a baax moom oustaz Sidi Mouhamed Mbaye ci kàddu yu am solo yooyu mu ñu doon digtal léegi waaye nag di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne yéen ñu doon teewlu fii ci résidence Cheikh bu Mouhamed Kunta waaye duñu fàtte ñi nga xamante ne ñooy suñu techniciens yi nga xam ne ñoo jàpp ci xibaar yi ba mu daal di yemb di leen dig daje ëllëg incha allah. ya Rasulallah ibadi sufoofe daanil mutufe